Assalamu alaikum, bokki andal chaîne YouTube Dari Al-Qur'an. Ñëwëti ci leçon yi comme ni nga baxoo di défé toujours ci chaîne YouTube bi di Dari Al-Qur'an. Di la fatali bu dé abonné go chaîne da ngay daw YouTube nga bind Dari Al-Qur'an bu ko défé chaîne bi dana génn ci kaw nga bëss li nga xamantani moy bouton s'abonner bi nga daldi bëss bouton bi nga xam moy bouton j'aime bi nga bëss bouton notification bi mom moy tax bëpp vidéo buñ duggal nga mën ko gis. Comme nous avons fait toujours ci leçon jangon nañ li nga xamanteni moy masque yatt bo xamanteni ci kaw lay nek jangon nañ masque yatt bo xamanteni ci souf lañ koy mas ñi jang masque bo xamanteni masque lunk lay doon yépp buñ ko jangé léral nañ benn bu nek le fiñ koy mas ak niñ koy waxé ndax nekku ni ñu la neex ngay ñew waxé ko baat bi. Je vais vous donner un exemple. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Dañu bëgg ñëw jël lépp def ko benn leçon daal di boole lépp wax ndox def ko benn leçon bu ko defee ñu jeexal version Ubuntu bi daal di dugg ci beneen version. Kon loolu mooy liñ nar a liggéey tey ji. Xam nga ni bañ koy jàng dañ ko doon jël ay xaaj ay xaaj ay xaaj xaaj ba mu àgg léegi version bi fii la yem version Ubuntu léegi bu ko defee nag bu subaa bu ñëwee dañuy jël li nga xamante ni moom mooy iji ñaari baat boole ko comme noonu lañuy jël defee ko comme ni nga ko baaxoo defee si yeneen leçon yi si ginnaaw rek wan la ñaari baat yi boo ko gisee nii nga koy boole ñaari baat yi boo ko gisee nii nga koy boole loolu danañ si ñëw après ci ginnaaw. Waaye tey dañ ñëw ngir résumé leçon bi lépp lépp liñ jot a jàng ci semaine bi wala si ñaari semaine li nga xam jot nañ ko jàng ñu boole lépp def ko benn leçon. Kon bu ko defee ñu dem si tableau bi ñu xool. Comme mbokk yi ñoom ñu ko gisee si tableau bi xarfu bu njëkk bi tey moom duñ fi ñëw di def ay rëdd ak yooyu ndax jàngoon nañ lépp bu ko defee gis xàmmee la gis xam. Waxoon nañ bu njëkk bi ñu masque masque boo xamante ni dafa lonk ci kaw kooku mooy u u buñ ko maasoon masque yett boo xamante ci kaw la nekk masque yett ci kaw lu muy nekk ah waaye masque lonk lañ ko maas moo tax mu nekk u. Bu fekkoon tey dañ ko masque boo xam si suuf la nekk lu muy nekk i waaye ba tey masque lonk lañ ko masque moo tax lu muy nekk u kon benn ngoob bis topp di bu bu xam ngeen ne buñ ko maasoon masque boo xamante ni masque yett la lu muy doon ba waaye bii masque lonk lañ ko lonk moo tax masque lonk lañ ko masque moo tax mu nekk bu. Buñ ko maasoon si suuf lu muy nekk bi est ce que yaa ngi seetal différence bi baat yépp ñoo bokk ni leen di bindee ñoo bokk ni ñuy toogee ñoo bokk lépp waaye lu seen différence masque bi masque dong mooy seen différence masque bi nga xam dafa lonk ak bi nga xam dafa tàllal ñoom ñaar bokkuñ. Kon bu bi si topp moom mooy tu gis nga tu comme boo jàngoon ta nii lañ koy bindee teg teg ñoo bokk lépp ñu ngi koy bindee waaye lu seen différence masque bi del seetlu toujours masque bi moom mooy différence ñoom ñëpp masque bi dong moom mooy seen différence. Kon tu buñ ko maasoon masque yett lu muy doon ta buñ ko maasoon si suuf ti gis nga ni mu amee différence ñoom ñett masque bee day tàllalu nekk ci kaw masque bii moom dafa lunk masque beneen bi si suuf lay nekk kon ñoom xam nga am na différence. Bi si topp moom mooy fu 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 ba tey moom xool na ni ñu koy waxee kenn du ñëw ni su ndax boo nee su génn nga yàq nga baat bi maanaam ci gàttal waaye fu fu gis nga bokkut ak su bokkut ak si comme ni nga xamante ni bu ñu bindoon sa
nga sa ni mu amé différence ak sa ak sa ni ñu amé différence bo tamit day feñ ci buñ ko masé masque bo xamantani masque lunku la kon bat bi buñ ko masone masque bo xamantani masque yett la ci kaw limuy doon sa bo manam boké wax day melni signal bañ day tégalo sa buñ ko masone ci suuf mu nekk si buñ ko masé ci kaw limuy doon masque lunku su kon buñ ñëwé bis top muy ju gis nga ju mom def na am luñ ci léral buñ ko masone masque bo xamantani masque yett la bo xam ci kaw la nekk mu nekk ja buñ ko masé suuf mu nekk ji buñ ko masé ci kaw lunku mu nekk ju kon bis top di hu mom ni nga waxe day oyof ba fa day metti nak bokay wax mais day oyof hu ci bir beulig lay jugge ba par day and ak concentration manam ce bir bi lay jugge par nga concentrer bokay wax hu ken du wax hu buñ ko masse masque bo xamanteni yatt la ci kaw mu nek ha gis ni bokay wax day oyof mais bi masque lonk la kon mu nek hu bis top di hu gis na ñam ñaan ñi amé différence bi hu ben mo bëgg wax day dëgeur ce bi téng gi fofu lay juggé day dëgeur hu da ngay dëgeural baaxa baax hu kon bis top di du mom tamit ñu koy waxé day simple du buñ ko masson ci kaw mu nekk da buñ ko masé ci suuf mu nekk di buñ ko masé ci kaw masque lonk mu nekk du kon benen bis top di zu bok tak ze zu gis mom da fay am tombe ci kaw ni masque bo xamanteni masque lunku la motax mu nek zu benen bis top di ru buñ ko masone masque bo xamanteni masque yett la mu nek ra waye masque lunku lañ ko mas motax ru lay nek ru benen bis top di zu kon ñun ñaar dañuy xaw nuro fi zu waye buñ ko masé masque bo xamanteni masque yett la mu nekk ci kaw limuy doon ze kon buñ ko masé masque bo xam ci suuf zi buñ ko masé masque lonku zu ñi dem benen bis top mu nekk su gis nga su différence bari na fa am fi digënté bi digënté su ak so un sou ak sou ak chou ak sou ñetté dañu nuro té bokkuñ bi ni ñu toll ci suuf bob moy sou gis nga sou buñ ko maaso ci suuf mu nekk si waye bi ci kaw lañ ko mas masque lunku motax lu muy doon sou benen bi nga xam mos top nekk shu nga naan sh emin kuy siit shu gis nga bu nga maasoon suuf li muy nekk shi waa bi nga maasee si kaw maasko lu ko mu nekk shu benen bi si top di si buñ ko masé masque bo xamanteni masque lunku la mu nekk si buñ ko masé ci kaw mu nekk so waaye buñ ko masé suuf si kon loolu mooy différence bi dafa nekk su bi nekk chu bi nekk su si beneen bi si topp di du gis nga du buñ ko masone masque yett lu muy doon do waaye lim nekk masque bo xamanteni masque lunk la moo tax mu nekk du bokk tak
da dafa am du am du am benen bi stop di to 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 gis nga to bokut ak to to mom am masque yatt bi waye bi to to la tu bako xolé dafa xaw nuru tu dafa xaw nuru tu waye tu ak to bokut am na différence bu baax ñom ñaar nda bo xolé bi fiñ koy jëlé bi dina nan tu tu kebele seytun bay tu waye bi dina nan to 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 be dina nan tu be dina nan bi dina nan tu kala ma différence bi stop di vo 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 be dina nan zu bi dina nan zu ah bi stop di gis nga mën naa leen wax sànq dafa jaar ñu xàmmee ko ak xu gis nga boo xoolee xu ñu bay dañu koy jaawale ko xu ak ko bii mooy jan nañu bàyyi sa xel bi stop di xu gis nga xu ak ko am na différence ba tey boo xoolee xu dañ ko tomb ci kaw boo xoolee xu day am ab tomb ci kaw waaye boo xoolee moom du am dara ci kaw kon bii mooy bii di xu bind bi suuf bi stop mooy fu gis nga fu bi nga maasoon masque yàq muy doon fa bi nga maasee suuf fi gis nga bi nga maasee suuf tomb bi suuf lay nekk ñu masque suuf mu nekk fi bi nga maasee si kaw masque lunk fu fu comme bi stop di xu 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 gis nga xu bi suuf bi stop di ku ku yépp boo koy wax sa tundee tebalo kebalo ku bi stop di lu lu bi stop di mu mu bi stop di nu nu bi stop di hu bi stop di wu bi stop di yu kon bu gisee ñeent yooyu noonu suuf moom benn amul suñu naan ni leen koy waxee wala nii ku lu mu nu hu wu yu kon yooyu moom amul luñ ci indi ay leeralal kon muy nekk u bu tu su ju xu xu du zu ru zu su chu su du tu zu ru fu xu ku lu mu nu hu wu yu kon def naa ne leçon bi loolu la woon di wax ni rek bu amee lu si dëng ñu xam ne mathématique doomu aadama la lu si baax ñu xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala la di leen jaajëfal ci suivre gën ñu suivre ak bàyyi xel gi di rafetlu ànd bi ngeen ànd ñun commentaires yi abonné j'aime yépp bàyyiwuñ dara di la wax ni nag bu dee da nga ñëw rek daj ci vidéo bi da ngay dem YouTube nga bind daare alquran bu ko defee chaîne dana affiché si kaw nga daal di abonné chaîne bi nga xam bu ko defee bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko da ngeen si jot incha allah rabbi di jégg lu baax itam si vidéo yi bur yi nekk suuf ak dagg-dagg yi nga xam ne rek daa am ñooy dëkkal te mënta ñàkk ñu def seeni liggéey ak ñooñu comme li mu nekk machine bi ngeen di dégg muy rëy si suuf ay genre minisier yi la yooyu noonu xam mënu si ñàkk waaye ñu koy tub baax di jégal bu ñu amoon beneen heure boo xamante ni sax danañ ko def leçon yi nga xam ne du am benn bur yi dañ koy def waaye nag ñu ngi si liggéey baax si loolu bu ko defee tamit lépp loo xam wax nañ ko tamit vidéo bi gudd na waaye lépp loo xam wax nañ ko tamit duñ si bëgg lu dul in uridu illa al islaha mastataatum duñ bëgg lu dul di yëwe nag mooy di baax lekk kon nag lépp luñ fi wax bëgg lu baax bëgg nit ñi am fuñ teg seen xam fuñ teg seen tànk dong moo tax ñu koy wax di leen jaajëfal baax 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 di leen wax jaay ngeen jëf jërë ngeen jëf.